كوي سانت داغي ام تيو شيخ بيتو ما غنونا فور تا دا نان ام تيو ديغو ني نان ديغو كي لي مو ويون نو توخال تا سانت غنا كوك لي مو ويون دان لي خاوما سا خاماتوما سا لو مو ويون دا ما راي مي او فيت لولو است كو ياك سي ديغنتك دراك نيوم زار باي اك كينن بي سورتو بروم راستاي موم كوك لو سي غنا تيو دونك نو اي كي داني وقتان كي داني وقتان لولو است كو ياك دراك سين ديغنت ياك تيابل لنج نيك تيابل لنج نيك تيابل لنج نيك تيابل لنج نيك ساي دوكو ياك دوكو ياك ابيلو كوبا مي باي لي بوزي كيسيون باي كو باي لين دو مي لو ريك يو كو واخ لي ني ديف سين ليغي لا ني ديف ني ليغي نيو تي ابيلو غا نيو تي ابيلو كي غا خامتاني موي يا اوا سين ديغنت اك يا اوا لان نين سي مانا واخ وا يا اوا نيك كو باخ ريك نيسان دون جامبار di def li ma am jaay di def ndax dama koy gis ndaysan bu kast ki joté ni mu tudde té appel day takku ba deuguer di bernel gani di def yu bax man tamit may def lu bax gis ko bu nek nit ku bax motax genre buñu wote da nga ci sawat pour ñew ci d'accord nga ni mam li manam dang ko gentoon est ce que man nga ñu ñu wala ata ci ko non lolu mom duma ci wax mo ay tay de di lay duma ci wax yow wuy ma dama defal ma ne sama père auto bi duma ci wax na wa fa deug yalla gent na ko leer na ak leerul sénégalais yang critiquer ñom la rek ñom duñu gis ku bax duñu deg ku bax man dama bax dama gis ku bax di deg ku bax ñom buñu d'accordé bax na buñu d'accord bax l'essentiel dal lay lay rek lay top lay lay ñu ñew rek lañuy top ci lo ne yo sa ba yang ci ñam laye ni rek lay top jamono di laye daru waaw am warri duma ko defal ni la koy bay parce que la ko bang ni la koy bay journaliste be lu mu garawé ni ngi def ci mom ya gëna garaw ñala galal galal journaliste sëñ ngeen da la lay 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 rek tay tay mom tay mom lay lay rek tati mom salam alaykum salam alaykum sa va né ndé yéñ ci jaam mama ñu sa bon lay ci loone ya ñi jaam salam alaikum neen def yeen ci jam wala yaaw ala ma xati na sax mam da nga xew nak nek sama jorom ngay lam lamé sama
ما ينال يا رب سورة يا الله
Thailand ñu ñu ko ñu wéssu lool da bay ñu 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 ko batay ba na lay ñoro ma bay ba mon la ñu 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 ma la ko ko bu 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 bu